fàtte cliquer si abonné ak si cloche bu ndaw bi pour vidéo bu mën ci doon nga mën ko njëkk. Sora Mbaye kenn la woon sama ndaal Mbaye màggal Tuubaa gi rek li ma jox ci xaalis léeg-léeg day woo nit ni ko Cheikh Abdou kat joxal ma ko xaalis wala maanaam màggal gi li ma Mbaye yónni ci xaalis alu nugum wóos bi ñëw na Orange Money bi ñëw na démb laa jour bi mu gaañu ci laa ko jox projet boo xam ni ab publicité la parce que damaa nekkoon Dakar ma boole ko ak ñooñu ba waxaale ak ñoom ba jiboo Mbaye démb ci jour bi mu gaañu ci la ko waroon a commencé wallaahi la si Sora Mbaye dama koy namm su ma ko gisul. moomoo yàlla baax na yow moom sama rakk nga danaa la teg ci circuit leer yoo xam ni doo déborder yàlla baax na góorgóorlu rek te gën a fonk dëkk bi ndax ñun Touba lañ ne comme ni ma la ko waxee Touba yëmut ak Dakar yëmut ak Bambey yëmut ak Thiès Touba dafa am seen culture bopp boo xam ne moom ngeen di dund nga xam ne kilifa yi dañ lay mën a seetaan ndaw ñi dañ lay mën a seetaan kenn du mer loolu il faut ngeen ci góorgóorlu te sax gis naa des fois parce que yi ngay def yëpp ndax dëgg yàlla tubaarkàlla mais gën cee góorgóorlu rek gën cee góorgóorlu benn ndaw teewut di def lu rafet ay mag ak yooyu mag nit mën na laa mag fop te la muy def jëmm nga koo def mag ci xel la xel mu normal mooy mag ay mag man gëw ma ay kii maa ko mag ci atak mën naa koo jur ak noonu na nga rek la rek tege ci yoon ñu mën a ànd tubaarkàlla mais jërëjëf yàlla baax na am na ñu réew ma la toon jënd classe la ko nga am naa gisagoo ko ndax def fàtte cliquer si abonné